Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
da ngeen di buuxante Ousseyn Faramareen ma ñëw bay sama yaram bi yëpp rey ngeen ko parce que da ngeen di buuxante fii kay kenn waru fi gaañu ngir yàlla war a suñu c'est la fin gis ku ñuy toroxal loolu Wally du ko supporté concert bi bu ngeen bëggee mu egg ci jàmm da ngeen di taxaw bu ko defee bu leen di xool ngeen di bég muy bég di way di leen ko jox. bu leen soxla policier yi yéen tamit naka na déedéet ah xam nga cim maa ngi ñëw ci yow. ma ne Mbaye Sy ñun fu ñu mën a dem. fu ñu mën a dem. policier yi dañuy kontaan doom ñi ko enjoy. dëgg la. waa Diourbel yéen a ngi sonal policier yi. taxaw leen ñu baal. nan leen di yombalal seen liggéey bu ngeen deful dara. taxaw leen ñu baal. aywa taxaw leen ñu baal. taxaw leen ñu baale Diourbel. Ousseyn Faramareen. ku nekk fa nga taxaw na ko toj. ku nekk fa nga taxaw na ko toj. bu mu am jogi bu mu am bëmër Diourbel. ku nekk fa nga taxaw door fa pooj.
Wajana. Sidi. Jaare wonalen. Ana wa Mbacké. Ale Jurbel wonalen. Wa Mbacké di yéen waay yéen a ko yor waay. Ana ñu jóge Mbacké. dañoo juum Mbacké la Mbacké am na ñu fa jóge mais xam naa moom kenn jógewul Touba ñëw moom
li ngay def maa ngi ciy gis suma bopp yaa ngi ciy jàppale képp kuy Faramareen yaa ngi ciy dimbali képp kuy Faramareen kontaan naa maa ngi ñaan yéen Faramareen yi ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax parce que ci baatam bu ndaw bi mi ngi wërale wàlli àdduna maa ngi ñaan ngir jëmmi Serigne Touba yàlla boo sële yàlla na nga am jàmm man sama jabar da lay seetaan di ma wan toutes tes vidéos yàlla na la yàlla sàmm te teew nga dee doon sama ñaareel parce que man. léegi naka jaaro bi. waaw ok. jaaro bi moom xam naa du egg kër ga moom. mais yow ba nga problème tey de. prends tes responsabilités man
man bi may takk dama assumé xanaa déggoo man la assumé say prends tes responsabilités. man assumé naa de. xale baa ngi nii. xale bi moo ma takk. mais xale bi xuy ba yéegul di baal de yow lay àndal Dakar kii dafa ñëw pour sëy si ay mbokk ba ngi ne ak i nijaayam. sa oto lay dugg. waxul loolu de. booy yaa ngi jaawale de booy booy. yow déggoo man la. yow déggoo man la. après booy fanaani fan ngay fanaani. wuy ma ne ko sa nijaay gi ne taxaw di ko xaar. sëñ Waly. laax bi moom foog ñu lekkandoo ko man ak yow. non man suukar bi dama koy xaw a daw quoi suukar bi léegi Kubis est-ce que doo ko def daxin man suukar bi dama koy ragal suukar bi def ko daxin oy waaw man je t'aime aussi dégg nga je t'aime très fort maa ngi ñëw chéri Coco. tey yaa problème de man kay bakk naka jekk ba xam ni marché bii ñu rapporté indi ko fii dina may indi problème bi xamoon naa ne moom tout tard concert wàll après problème moo ci am léegi nag problème bi waroon daw fële moom laa am di gën a tàng fii di daw fee problème am tuuti problème Sophia Thiam So Evans et sa famille papa à tous mes enfants jërë ngeen jëf maa ngi leen di gërëm di leen sant. ah dëgg la maar lii yombul woon. non xam nga lu am solo nangu dëgg la. parce que moom moo fay waa lii dëgg la. su ko neexoon mu ne ñeent waaye maa ngi koy sant di ko gërëm. So Evans. ndigal dafa am solo de. waaw ndigal li ko wax mu topp ko. waaw moo tax yàlla fayee ko lii. ah so. te dinaa ngi toj nga réew mi mënuñoo dugg. toj na réew mi. kon na la promoteur yi di déglu. ah toj na réew mi de. loo leen wax rek njëriñ la. papa jërëjëf mbokk bi yaayum Sow.
Sam Diagne wali wala rogo bi waa Touba ñu ngi nelaw Munas Tuubi Monde Cheikh Lamine Bara ak Modou Mbacké aywa waay waatee photo yi ay waay jëmm ji sëriñ bi jàpp ci maa ngi koy tuub waaye sëñ bi doo ko wane fii kontaan naa jërëjëf yaa baax noo tudd ah Bintu Thiam waaye Bintu yaa baax waay yàlla na nga wér xam nga cadre bi fi ñu nekk ak photo bi àndut jaajëf
yàlla moo dogal ma def sama biir xol bi ok ma ñëw rek taw nga noppal ma lool nag nga noppal ma lool yërëm ma trop d'accord Diourbel kii daf ma noppal trop daf ma yërëm ma bëgg ko lool nag dama ko bëgg sama xol ok may si da ngay dox si ñëw ngeen supportel ma Ndiolé muy toj bi ngeen koy tojandoo xam nga boo amee gan bu yëgee ci kaw seen da ngay bàyyi say yitte bàyyi say lépp dalal ko ba pare du noonu ma dir tojal ma fii ak fii tey mu neex ma ñëw ci suuf dama bëgg ngeen ñaanal ma Wally Seck yàlla gudd fan
Ramdan nee na ay nag mais xale yëngu nañ de cey Be
Shema
anniversaire à Ndeye Soda Chéri Vieux. Vida
ci kaw waa Mbàkke Bawol sa loxo ci kaw mbay si kontaan naa waa góor Babacar kontaan naa jërëjëf kontaan nañu Babacar kontaan naa ñu tamit kontaan nañu bañ bëgg sama waa ji kirif la ci réew mi ay docteur waa góor dama ne bañ bëgg si sama waa ji kirif la ci réew mi ay docteur Amar loolu neex na yàlla seen ramata ku yàlla ne waaw nga ne déedéet te lay detteel bëgg borom tabaxul tëdd du yomb jaam Amar borom Mbàkke seen ramata nanu la wayal seen ramata nanu la wayal borom Mbàkke Bawol nanu la wayal nanu la wayal lii neex na yàlla na yàlla baal bay lii neex na yàlla na yàlla baal bay lii neex na yàlla na yàlla baal maa ngi dem bis Njaay non non tay ko ñool waaw mari ba may sa diine naan ajub naa la nga des toog te sa dema tala bay ñoo nit ci faramaane waaw kuye waaw waali neexu leenam toj na fi ba joxee maa toon toj na fi rek bu ñu ko joxul maa toon toj na fi kat Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.